wolof njaay dafa ni loo ca dul bucca, ndax boo ca lu la ca yaa ca. Te ñun coronavirus xamuñu ko, dañ koy dégg te di gis image yi tamit, wàlle bu gaaw bi muy wàlle ak ray gu muy ray ni mu gaawee. Ñuy ñaan yàlla suñu borom musal nu si, ñaan yàlla suñu borom sàmm nu, làq ñu fa yàq yeggul. Prévention yi gars yi jël aussi ñu respecté ko, mooy ñu évité di dajaloo si ay mbooloo, parce que mbooloo mi ngay dajaloo kenn xamul kan moo ko si am. Ñu toog suñu kër ni ko waa ji di waxee, toog leen seen kër, ñu toog suñu kër te ñuy raxas suñu loxo. Man bañ naa ko ba ñaari gel laa jënd, benn bi la boobu may liggéeyee ville laa ko teg ci kaw ci kaw si réception bi, benn bi sama saak fu ma jëm man ak moom ñooy ànd. Ku mënul ñàkk ba mënul ñàkk, bu ma jox cër ba mënuma la bañ a nuyu, bu gis nga def geste ma bañ la gàntal, boo ma nuyoo si saa si damay génne gel bi raxasu wan la ni la nuyu bi ma nuyu, nuyu naa la ko waaye neexuma. Kon nanu bàyyi xel ci loolu. Waaw, adduna nag dafa xaw a tëradi.